naka lañuy fexe ba ñu mën a wallu sunu àdduna bii nga xam ni ku ci nekk tey sa xel dalul ba mu jeex. naka la alquran ak sunna di walloo àdduna boobu ma bëgg a laaj nag ndax àdduna bi ñuy wallu mooy bi yàlla bindoon walla boog bi ñu bindal sunu bopp. alaalamu alladi sanaana aw alaalamu alladi sanaana waxin la foog ñoo xam ban la ci ñaari àdduna yooyu le dama foog ni bu dee àdduna bi yàlla bindal boppam bi àdduna boobu tolloo fu jar alquran ak sunna wallu leen ci la sunu borom yónnee Muhammad jox ko waxyul quran wàcce it lislaam islaam ci Muhammad ak ci alquran ak sunna bi ko accompagné fexe nañu ba jamono boobu lu ñu waroon a wallu nañu ko te boobu it kenn laaju ko yàlla yàlla ko seetlul boppam defal ko boppam ñuy xaw jaaxle nag lu tax téere boobu wàcc ak sunna boobu ñu dem ba tey ñu soxlawaat ñu defaat la ñu defoon. kooku question bu jëkk la. question ñaareel bi mooy boo tuddee baatu monde rekk ñépp dañuy dugg te ñépp ñuy dugg ñépp gëmuñu alquran ñépp gëmuñu sunna kon boo bëggee joxe solution te ñoom gëmuñu fi solution bi jóge te sañoo leen bañ a boole ndax kullan numid haula wa haula min ataai rabbi moo tax foog nga dugal leen te gëmuñu alquran ak sunna kon ci ban façon lañ leen di walloo mu mel ni nag ñaari affaire dafa am bu jëkk bi li tax àdduna bi nekk en détresse bu ñu ko bëggee firi bu simple ni ñu koy mën a déggee moo di ki am këram nitam ñëw te amul fu mu dëkk mu jël pantre ca kër ga abal ko pour mu dëkk fa kooka dem ba yegg ci sañ-sañ fu mu xëyee tabax yeneeni néeg ca kër ga te tàgguwul boroom bu demee ba néeg ya mu tabax ca kër ga xatal kër ga
muy wër fu ne naan kër gi dafa xat mooy lay xew tey ci àdduna bi waaw yàlla yërëm nit dëkkal ko fii ci biir dëkk bi nit xeeb li ko yàlla jox ba bëgg koo yokkal boppam dem na ci yokk beeg yokkaat bi ba xat-xat bi ëpp na muy wër di tawat nag xat-xat bi te ba mu koy def waxu ko boroom looloy tax sunu boroom it baat bi ñuy wax être plus royaliste que le roi boo ko defee ci kanamam rekk dafay toog di la xool mu mel ni nag bu dee ci wàllu alquran ak sunna lañu defaroon bu ñu toogee tey ba tawat di am kon dafa mel ni dañuy laajaat fan la alquran ak sunna nekkoon mu mel ni ci waxinu yonent bi ñu bari foofu la ñuy daanoo inna allaha yabaat fi kulli miati sana man yujaddidu laha diinaha waaw xëy na yonent bi moo tudd rekk téeméeri at waaye boo ko bëggee dégg danga naan yàlla fu jamono tollu te mu laaj ñu suqali ko te la koy suqali mënul génne lislaam ak li mu ëmb bu boobaa yàlla dina am lu muy soxla mais li muy soxla li ma ni fi la erreur bi am mooy baatu man yu jaddit parce que ñun ni ñu koy firee man yu jaddit mooy ku beesalaatal te lu màggat la ñuy beesal te alquran du màggat sunna yonent bi du màggat moo tax man yu jaddit dañ koy delloo rekk ci njaw des na xambin waaw ndax taal bu toggee lu bare léeg-léeg xal ya mel ni luy gëmm moo tax bu ñu soxlaa mu defaat leneen ñu xambaat ko tuuti ndax mu def la mu doon def loolu rekk lañu ci jublu waaye beesal amu ci parce que alquran luñ ciy moderniser newu ci parce que dafay ànd avec le temps mais dinañ leen ko expliquer ci beneen façon bu ñu ci yeggee waaw mu mel ni nag ñetti xeetu cant bi mu ñëwee ba léegi lay amatul cantu gu jëkk gi mooy alhamdulillahi rabbil alamin cantu ñaareel bi mooy alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja ñetteelu cant bi mooy alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah
ñetti cant yi ku ko wax ba noppi mënatuloo tuumal yàlla mënatuloo tuumal yonent bi ak alquran mënoo it tuumal njubul islaam waaw mu mel ni kon nag taxawaay moo des mais taxawaay boobu itam presque moo waral lii ak yeneen yu dul yi ku ne yaa nga ca sa ruq di def la nga xam ak la nga mën waaye nag mu des itam benn sew-sew moo di complicité bi am diggante sunna yonent bi ak alquran ndax li Sayyid Cheikh Massa wax ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaan àddu nga xam ni fa muy jële du fii mu ni yemul ci fa muy jële du fii waaye yi yàlla bind ñu du leen tudde ay asbaab ak ay maqadir dafay mel ni yàlla def ciy topp bëgg-bëgg moom Muhammad mu mel ni kon ku am ku mel noonu mu branché wu fa mu branché wu boo ko yaakaaree ba noppi tiit dafa fekk nga yàkkamti puisque problème bi ñu am ñun dafa ñuy dal ñun ñëpp waaye lu normal la ku amul lu dul dara dootoo nelaw ndax rekk walakin li yatma'inna qalbi mais ñun dañuy jaawale ñaari waxin sunu boroom waxin bu jëkk bi mooy baatu wa amanahum min xawfin waxinu ñaareel bi moo di wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan ñaari waxin la yoo xam ne boo ko déggul rekk bis bu ne ci jaaxle ngay nekk maanaam bu jëkk bi yàllaa tàmbali waaye ci biir tàmbali bi mu wutal ko charte te mooy mu wax nit ni ko li nga waroon jóg wuti ko fexe naa ba loolu ñu wut si la ndax nit ñaar rekk ko doon war a yitteel mooy lu mu dunde ak lu ko dàqal lu mu ragal yàlla nag nee na laata ngeen ma koy ñaan jox naa leen ko jox naa leen lu ngeen dunde dàqal naa leen lu ngeen ragal waaye léegi charte bee ci des nag fal yaabudu rabba hada al bayt yéen it am na lu ngeen ma ameel te mooy jëfandiku leen jëfandiku bu wane ni man ngeen doyloo kooku bidaaya la waaye du nihaaya
nihaaya bi moo di wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan parce que boobu fekk na charte bi dugg ba noppi waada allahu alladina amanu minkum wa amilu lsalihat la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan